asalaamaaleykum mbokk yi xam ngeen ni bokk na ci jaamu yàlla yi gën a kawe joxe ci yoonu yàlla waaye mbokk yi maa xam ngeen nit mën nay joxe ci yoonu yàlla te tuyaa ba jam cee am du ko yóbbaale yowmal xiyaam allahu akbar ñaari ay yi ñëw ci alxuraanu karim moo ma tiital lool moo tax ma ne naa ci def vidéo ba ñëpp partagé ko ngir mu yegg ci ñiy liggéey ci yoonu yàlla ngir ñu bañ a waru benn yoon yàlla dani déglu sunu borom subhaanahu wa taala baada audu billahi min asheytan rajim man jaa bil xasanati falahu ashru amthaliha képp ku indaale aw yiw foofu nag laa xamee ni foofu mënoon na ni rek képp ku jëf aw yiw waaye dañu képp ku ko indaale kon nit mën naa jëf yiw ba pare tuyaaba ja du ko indaale foofu tamit war ngaa laaj lan mooy tax jëf naa ci yoonu yàlla joxe naa ci jàkka juñ doon defar def naa ci dàngam ak nàngam lan moo tax kon tuyaaba ji yóbbaale ma ko yomal xiyaam yàlla daan la diglu ma bu baax baana a'uudu billahi min asheytan rajim muy ñaareelu aaya bi yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha yéen ñi gëm yàlla bu leen yàq liggéey bi ngeen liggéeyal yàlla mukk ci ñaari mbir joxe bi ngeen joxe ci yoon yàlla bu leen ko yàq mukk ci ñaari mbir yi mooy ban ak ban almannu wal adha kon nag war nañoo taxaw ci ñaar yooyu ñu xam lan mooy almannu ak lan mooy al adha ñu njëkk a jël almannu ni ma leen koy joxee misaal mooy nga fekk nit ku tumuraanke koo xam ne jirim la wala boo ku mënul dara ci boppam nga jël sa alal dimbali ko ci ba mu taxaw ba mën dara léegi nag ngay xaar ci moom muy wane ni kat yow yaa ko teral muy ngay xaar ci moom mu teg la place ngay xaar ci moom mu lay fesal naan kii ma dimbale naa mën nga xam ni su ko deful sax yow da ngay am lu la naqari loolu mooy man ne ko ñëpp moytu koo dimbali jarul ngay xaaraat ci moom benn retour ku tax nga def ko yàlla tax nga def ko xam na ko kon amatoo benn problème asa mooy lan mooy tey soo ko dimbalee sax ba mu taxaw tey bu ñëwee toog ci benn baas wala dara da ngay ñëw naan bu du woon ak man de du toog fii bu amee dara nga ni bu du woon ak man de kii man de maa ko dimbali bu du woon ak man nangam di ko lor ci say wax wala tamit say tasarufaat say jëf kon ñaar yi moytu leen ko baax a baax kon léegi lan mooy tax nga mën a yóbbaale yiw wi yowmal xiyaam yàlla sunu borom subhaanahu wa taala daal di résumé lépp ci benn aaya baada audu billahi min asheytan rajim bismillahi rahmaani rahim alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi thumma laa yutbicuuna maa anfaqu mannaw wala adan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun ñi nga xam ne dañuy jëf ci yoonu yàlla te bañ ko jëfee ba pare defuñu ci mën na maanaam bëgguñu ku leen ci teg place wala ku leen ci warmaal wala ku yëg ni ñoom ñoo leen teral wala adan loruñu la ci seeni wax wala seeni jëf waaye yow wala ñu jépp la ca yàlla nee na ñoo ñu def loolu fa lahum ajruhum inda rabbihim seenu payoor ma ngi seen borom wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun ëllëg duñu fa tiit duñu fa jaaxle kon yow miy jëf ci yoonu yàlla bul jëf ngir ñu ni yaa mën lu baax bul jëf ngir ñu ni yaa mën lu nàngam jëf ko te yàlla tax ndax bu dee da nga koo jëf ngir ñu ni yaa baax wala yaa mën a joxe da ngay bokk ca xadis bi yonent bi ni woon am na ñoo xam dinañ indaale ëllëg yowmal xiyaam tuyaaba ju toll ni montagne waaye buñ ñëwee yàlla da koy def habaan mansuuran mu mel ni pënd nga taxaw ci kanamam mu lay àtte nga daan ni ko yàlla man kat dama daan joxe mu ne la déedéet da nga daan joxe ngir ñu ni yaa mën a joxe yaa tabe wax nañ ko kon yem na ca àdduna kon daal booy jëf ku tax ngay jëf yàlla xam na ni yaa ngi koy jëf te ku mën a fay la amatoo problème asalaamaaleykum